salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam ci Sen Sport 221. Real Madrid gannaaw final bi mu ñàkk digganteem ak FC Barcelone yeneen i jafe-jafe nar na ko cay toppee gannaaw bi nga xamee ne kat ki démb yenn ci joueuram dañoo blessé am ci ñoo xam ne dañoo am li nga xam ne mooy carton waaye nag jamono bi ñu war a gëm li nga xamante ne mooy topp ci Barcelone googu nga xam ne ñeent poñ jiitu na ko ne war nañ koo mën a dab ngir jële li nga xam ne mooy Liga bi yenn ci ay joueuram dinañ ko dal di wutee ki nga xam ne nag moo ciy gën a fes mooy kooku di Toni Rüdiger bi nga xam ne ni ki démb kat dafa amoon li nga xam ne mooy ab carton rouge gannaaw bi mu mere woon lool arbitre bi fekk boobu mu ngi ci biti sax waaye nag xataraayu boobu mu doon def bëgg a dem daal ci arbitre ba dañ ko mujjee sax ci léegi nag nekk loo xamante ne nañu am na li nga xam ne war na ko cay fekk mooy suspension boo xam ne day jàpp nañ ne mën na dem ba ñeent mat te sax am na yeneen taskatu xibaar yu wax lu ëpp loolu sax waaye ki nga xam ne mooy Toni Rüdiger daal li nga xam ne moo wér mooy dinañ ko teg ay daan ya nag fa muy yem yi foofu la wax ji ne ndax ci Coupe du Roi képp la yem wala bokk Liga kii di Fabrizio Romano ne na daan ya mën na dem ba ci li nga xam ne mooy Liga muy championnat te bu fekkente ne loolu am na nag bu ñu ko daane li nga xam ne mooy ñeent match yooyu nga xam ne ñu ngi koy xaar xëy na kat li nga xamante mooy classico boobu war a dox seen diggante ak Barcelone dina ko dal di wuute ndax kat fileeg ñaari semaine beneen El Clasico war na am kooku di Antonio Rüdiger kon coono bi nga xamante ne dund na ko démb yépp day voilà ba dal di ci jëlee li nga xam ne mooy carton boobu mën na ko yóbbee mu ñàkk joué waat li nga xam ne mooy beneen classico boobu nga xam ne war a dox ci diggante ñaari club yooyu la mu def kon ñëpp teg nañ ci seen bët waaye nag mu am ci ñeneen ñoo xam ne kat dañoo mujj am carton rouge bokk na ci Lucas Vazquez bi nga xamante ni moom itam jël na carton fekk boobu mu ngi ca biti waaye nag kooku nga xam ne moom la ñuy wax Jude Bellingham nag ki nga xamante ne mooy arbitre bi gannaaw bi yenn ci taskatu xibaar doon wax ne kat dafa saaga arbitre bi moom arbitre bi dina ko ba mu set ci benn rapport bu mu def gannaaw bi muy jógee ci match bi li mu xam ne daal mooy Jude Bellingham saagawu ko voilà maanaam daal li nga xamante ne moom la def maanaam mooy ni nga xamee daal ni la ñëwee ci moom approche bi nga xam ne daal dina koy approche kooku di paaya bi voilà dafa nekk loo xam ne dafa xawoon agressif maanaam ni mu ñëwee ci moom daal tegginewul voilà dafa agressif woon ci jamono bi nga xamante kon mu ngi ñëw ci moom doon wax ak moom anam gi mu ñëwee ci moom daal moom la kooku nga xamante mooy référé bi muy arbitre bi daal di jàpp ne daal tegginewul moo tax mu daal di koy jox loolu di carton rouge kon ñetti carton rouge ñooñu di Real Madrid am nañu ko bokk na ci Antonio Rüdiger bi nga xam ne wax naa leen ko ak ki nga xam ne mooy Lucas Vazquez bi seen capitaine wala boog vice capitaine ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Jude Bellingham kon ñooñu nekk ay joueurs yoo xamante ni xëy na match yi di ñëw xëy na mën nañu ko wuute bu dee ci li nga xam ne mooy Coupe du Roi waaye Rüdiger moom li wér mooy li nga xam ne mooy Liga wala li ñuy gën a séntu mooy Liga moom bu ñu amul chance mën nañ ci sax bañ footballaat bu dee li ñuy xaar xëy na ni ay daantal nañu koy te kawam mu am nag yeneen joueurs yoo xam ne dañoo am blessure bokk na ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Ferland Mendy ak kooku nga xam ne moom la ñuy wax Denis Ceballos même Rüdiger mii moom it dafa am gaañu kon moom même bu fekkoonte woon ne sax du li nga xam ne mooy carton rouge boobu mu jël match yi di ñëw mën na ko wuute ndax blessure bu nga xam ne dal na koy am ndax ni ki démb day benn tànk ba ko dese woon ndax moom benn la yoroon ci des dañ koo takkoon temps yëpp da koy sooxaale di ko footballaale mu mel ni kat kooku di Toni Rüdiger dafa am li nga xam ne mooy blessure bu dee kooku nga xam ne mooy Ferland Mendy moom ne nañu ci li nga xam ne mooy tànku ndeyjoor bi la am gaañu dina génnaat bi nga xamee ni toog nay weer yu mu footballul ni ki démb mu ñëw def ay simili génn waaye tam ki nga xam mooy Denis Ceballos moom ñi nga xam ne ankle injury la am maanaam li nga xam ne mooy doojoor bi ñu koy wax cheville bi foofu daal la daal di am li nga xam ne mooy ab blessure kon ñoom ñetti ñi ñëpp day maanaam dinañu génn ci li nga xamante ne mooy ay blessure yoo xam ne dinañ ko daal di am bu ñu sukkandeko kon ci taskatu xibaar yi bu dee kooku di Vinicius Junior nag moom ñenn ñi jàpp na dañ koy jox carton rouge Vinicius amul carton waaye tam blessé wul kooku di Vinicius Junior kon xëy na bu dee dallu na du ñàkk match yi di ñëw xëy na mu daal di ciy bokk waaye daal li nga xamante ni mooy carton rouge moom amu ko ba nu sukkandeko kon ci kooku di Fabrizio Romano waaye ki nga xam ne mooy Rüdiger nag daal dinay jégalu bi match bi jeexee bi nga xamee ne kon yaramam dal na voilà ànd naag sagoom daal dinay def benn statement maanaam dal di jégalu li nga xamante ni mooy arbitre bi ak fans yi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan li mu wax nag mooy amul benn lay ci li nga xamante ne dégg nga maam jot naa ko def voilà maanaam jikko bi nga xam ne daal jot naa ko wala ni ki biig ci match boo xam ne doon nañu ko am mooy loolu nga xam ne jot naa ko def daal mënuma koo lay moo tax maa ngi leen di jéggulu fans yëpp waaye itam di jéggulu ki nga xamante ne mooy arbitre bi ak képp koo xam ne rek dégg nga maam am na lu la métti ci li nga xam ne jot naa koo def ni ki démb ci action yi nga xam ne daal kon wane naa ko mu nekk loo xam ne kon te ginewul mu daal di ci yokk ne di ki démb nag ma joué nañu match bu baax voilà tàmbale ko ci li nga xam ne mooy second mi-temps bi ba ci li nga xam ne mooy prolongation bi ñu demee nag ba ci 111e minute notuma continuer di dimbale sama équipe ba waral sax ma daal di génn waaye nag laata arbitre jeexal match bi daal am na njumte boo xam ne jot naa ko def te loolu yëpp maa ngi ciy jéggalu there is no excuse for my behavior last night as I am very sorry for that sorry to the referee and everyone I disappointed with my action and my behavior we play a very good game from the second half on after 111 minutes I was just not able to help my team anymore and before the final whistle I did a mistake loolu la daal di xamle waaye nag mistake boobu nee na moo ngi ci jéggalu moom kooku nga xam ne moom la ñuy wax Antonio Rüdiger leneen luñ ci yokk mooy Carlo Ancelotti nag mooy coach bi nga xamante ni day maanaam moo ëpp lu mu loru ci ñooñu di Barcelone maanaam lu toll ci fukki jongante ak ñaar ñu nga xam ne kooku di Carlo Ancelotti ñàkk na ko contre équipe boobu di Barcelone carrière am amul beneen équipe boo xam ne dóor na ko lu toll ci fukki match ak ñaar moom kooku di Carlo Ancelotti mu mel ni daal mooy coach boo xam ne daal mel ni Barcelone jaaxal na ko ndax 12 match yoo xamante ni daal na koy ñàkk ci carrière am contre équipe boobule